asalaamaaleykum suñu internautes yi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di am mbégte ak kontante ci ni ngeen koy defee saa su ne di ñu suivre tey nag fi nga xam ne moo di Pikine ginnaaw raay benn xew-xew bu mag am fi muy sargal boo xam ne fans club Momo Family ñu ngi koy def ànd ko ak waa fans club bi di sargal seen artiste mu lancé waale carrière am maa ngi ànd ak ñi nga xam ne ni bokk nañ ci fans club Momo Family ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ma di waroon leen a laaj quelques questions. comme niñ koy defee saa su ne dañuy wëyal programme bi mooy sargal Momo Seck ak waa fans club am fii ci Pikine ginnaaw raay ma dalal ki nga xam ne mooy présidente fans club bi ñu di ko wax ci Amdy mu gën a xam événement bi nu mu demee ak niñ ko organisé ba ñu egg fii tey Amdy nuyu. waaw salaamaaleykum mbokk yi comme niñ koy defee saa su ne ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen wax ne événement bi nag événement la boo xam ne biñ si jubloo ba tey ñu ngi siy def lépp luñ mën gis nañ ñëpp bi ñu wootee tamit mu doon loo xam ne dañ ko waaj lii dañ ko waaj mooy ñun dañoo am ginnaaw te suñu artiste dafa doon koo xam ne ñun dañ ko bëgg ñi mu àndal ñëpp dañ ko bëgg ay xale lañ mais dafa am lu ñu wan ba tax lépp luñ song rek dañ koy daan lii nag lu ndaw la rek loo xam ne ñun dañ ko defal ñu tuddeel ko sargal mais am na yeneen yoo xam ne mooy ñëw yoo xam ne moom moo koy tëgg moom si boppam. comme ni ko waxee rek li ce n'est qu'un commencement léegi bu fekkee am nga loo xamante ni moom ngay dénk sa artiste ak milieu artistique bi ni mu bëree concurrence lan ngay ñaax sa artiste pour mu mën ko bàyyi xel bu baax a baax. waa Anta comme niñ koy waxee rek événement bi dafa doon loo xam ne dañoo toog suñu artiste yi ñu xam ne war na mën a def loo xam ne dafa rëy te balaa muy def lu rëy ñun ñi mu àndal ñooy njëkk a def lu rëy parce que ñun dafa doon koo xam ne daf ñu wan loo xam ne ci talent muy ci talent ci yar ci lépp daf ñu wan loo xam ne war nañ ko mën a jàppale te am na ginnaaw te ñoo ngi ñëw ak yeneen événement lii lu ndaw la rek lu ñu waaj ci benn temps bu ndaw.
moo dafa baax sunu mag ju baax la bàcc Serigne Touba. tudd soxna si sa caga li nga sol baax. Bisu laa tudd. Bisu ko tudd xam nga dangaa jongam. waaw. noo gisee bis. bisu moom neex na trop dëgg yàlla moom daa baax moom.